رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا صلي على محمد السلام عليك يا رسول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. وما على الرسول إلا البلاغ المبين وما على الرسول إلا البلاغ المبين وما على الرسول إلا البلاغ المبين. asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen ñi teewluwaat fii ci DKS TV seen mbokk seen xarit Abdoulaye Seye teewaat na di nuyu leen siyaara fas yéene dëkk ak yéen ci naafile bis bi ni ñu ko dëkk ak yéen diiru weeru koor gi rek bis seen ñu indi leen naafile gi nga xam ne moom la ci war a naafile mbokk yi tey ñu nekk ak yéen ci guddi juróom-ñaareel gi mbokk yi guddi juróom-ñaareel gi dañu cey julli juróom-benn rakka bu ca julli juróom-benn rakka bu ci ne nga jàng ca Faatihatu kitaab benn comme niñ ko xamee rek suratul kaafiruuna juróom-ñaari yoon suratul ixlaas juróom-ñaari yoon macha allah képp koo xam ne def nga loolu ci guddi juróom-ñaareel ga laaye ju ci ne dees na ko ca bindal aw yiw dana mel na itam ku saraxa junni dinaar te lu ma ñaan yàlla mu may ko te dees na ko ca bindal tuyaabay tol ne limu bisi àdduna yépp xaraf wu ci ne it dees na ko ca tabaxal njënde lu rëy ca aljanna njëriñ li bari na lool mi ngi nekk ci guddi juróom-ñaareel gi ñu ne ku ci jiddi loolu ñu wax juróom-benn rakka lay doon Faatihatu kitaab sur kaafiruuna nga jàng ko juróom-ñaari yoon Ixlaas tamit juróom-ñaari yoon incha allah taala njëriñ ci wax yëpp suñu borom daana ko rafetale mbokk mi Abdoulaye Seye moo leen doon jox naafile bis bi ba beneen yoon incha allah taala wasalaamaaleykum wa rahmatulah